asalaamaaleykum ñu ngi nuyu waa Yeumbeul ñi yëpp ñu nuyu waa groupe bi waa GIE bi yëpp ñu ngi leen di nuyu Vefal di nuyu mag ñi fi nekkoon di nuyu ñëpp parce que gis nañu nuñ ñu taxawoo parce que mënoon nañu woote ñu bañ ñëw wuy si mais dañoo woote ñu wuy si ñu ay jeunes lañ nag ay xale yu nangoo liggéey am na góor am na jigéen am na mag am na ndaw képp koo xam ne bëgg nga cee bokk mën nga ñëw parce que dañoo taxaw pour soqali Yeumbeul loolu moo ñu tax a jóg dañoo bëgg nag ñëpp ñëw ñu àndoo bokk ndey bokk baay kontaan nañ nag ci ñëpp ñu ngi félicité ñëpp di remercier ñëpp góor ak jigéen nuyu na ñëpp bu baax a baax GIE bi mu ngi tudd ànd jàpp boole Yeumbeul ànd jàppalante boole Yeumbeul parce que dañoo gis Yeumbeul yu bari duñ ci gis seen bopp léegi nag ñu ne dafa jot ñun ñu mànkoo nekk benn parce que fii ku fi toog rek Yeumbeul ñoo tax nga toog mais dañoo gis bu dara amee ñun dañuy seppi ba ñu set tegee ñu ne léegi nag dañoo taxaw pour taxaw pour képp ku ñëw xam ne fekk na fi jeunesse su Yeumbeul te dañoo takku nag taxaw liggéey bëgg di investir lépp loo xam ne nit mu ngi ciy yëngu bu ñu xool luñ ciy jàpp ba nga mën a réussir ku nekk nag ci li ngay yëngu dinañ ci jàppale la ba nga réussir ñu ngi ñaan nag dañuy soog a door dañuy ñaan nag groupe bi yokku nit ñi yokku mbooloo bi yokku ñu ñaan ut nag ndimbal koo xam ne moo ñuy ñëw dooleel jàppale ñu soxla nañu loolu bu baax a baax parce que dañuy soog a door parce que activités yi commencé gul parce que dañoo gisagul ku ñuy dooleel ñu ngi commencé nag di joxe lii ñuy def nii ñun ñoo joxe suñu biir ay 1000 francs góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo boole li ñu am daal di def lii amaguñu fond amaguñu ku ñu jàppale dañoo bëgg ku ñu ñëw dooleel jàppale ñu daal di dem ca kanam liggéey parce que ay jàmbaar liggéeykat ñoo fi ne ku ci nekk da ngay xëy dem uti ku ci nekk yaa ngi dem xëyu uti loo am dañoo bëgg nag ku ñu dooleel jàppale ñu bu baax a baax loolu lañ bëgg remercier nañ ñëpp nag kontaan nañ bu baax. laa sañ sa tey bëgg ren rek ku ñu jàppale nag ndax lii ñu def ñun ay xale lañ am nañu jëkkër yu baax sax yu gën waaye dañoo bëgg ku ñu dooleel jàppale ñu liggéey jàppale suñu borom kër loolu lañ bëgg ku ñu dooleel sant nañ leen yéen ñëpp nag di leen gërëm di leen ñaanal jàmm sant waa koñ bi yëpp di la sant yow mii wax pour ñu wax jërëjëf. comme ni ko Fatou Bari waxee rek dañuy ànd jàppale Yeumbeul ànd nekk benn bëgg ku ñu jàppale di woo ñëpp nag képp kuy liggéey si kii bi rek ñu ngi lay woo ñu ngi ci woo ñoom Assane Mbengue di si woo ñoom Muniru di si woo ñoom Pape ñëpp daal woo nañ leen pour ñu ànd jàppale jigéen ñi ndax ñu liggéey rek moo ñu tax a jóg ku ñu jàppale rek ñu jàppale la. gis nga tey gis nga de damaa ñëw rek mari def sama robe mariage ni def sama année 60 def samay dàll yu baax. Merci beaucoup.